Serigne Abdou Khadr Mbacké ñu ko doon dàkkental borom Baxdaat nekkoon ñeenteelu xarifu Serigne Touba moom mi lee daal dina gane si àdduna aljuma atum 1914 ca Daaru Min Xabir bu Ndaam nekkoon doom ci Cheikh Ahmadou Bamba ak soxna Aminata Bousso mu teel a mokkal alxuraan ci taru Serigne Dame Abdou Khadr Diop dundam yépp mu daal di koy jagleeloon jàng ak jàngaleel alxuraan nekkoon imam bu mag ca Grande Mosquée bu Touba ci lu tollook ñaar fukki at ak ñaar 1968 jàpp 1990 waraloon ñu koy wooyee imaamu imaam yi mu daal di ciy def liggéey bu am solo Serigne Abdou Khadr Mbacké daal dina nekk xalifa ci diir bu gàtt fukki weer ak benn atum 1989 mu daal di génn àdduna fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai atum 1990 mu nekkoon nit ku bari xam-xam waaye dëddu woon àdduna li ni mel sax ñu bari xamoon nañ ko ci moom dundam yépp mu daal di koy jagleel jàngaleel Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaax taalibe yi ñu daal di jublu ci liggéeyu Serigne bi masuta tàddee julli ajjuma lu dub ajjuma ji tombeek mu daal di aji màkka ak ajjuma ji nga xamante ni ci la daal di génn àdduna Serigne Abdou Khadr Mbacké amoon na relation bu ratax ak njabootu Serigne Touba gi ak këri diine yépp liggéeyam ci yoonu mouridisme nekk lu mbir masa fàtte waral ba ñuy ñaan rek yàlla tas ñu ci barkeem ko diwa moo ana diw nga daal di jaaxle naa ko diw moo daal di lay gàggante yow leeral la nag loo xamul